بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه تزعم أنك جرم صغير وفيك انطوى العالم الأكبر. waykat bi nee na yow nit mi defe ni doo kenn te àdduna bii la tax di dang-dangi ci yow lañ ko dënk yaay àdduna bu mag bi. moo tax nit univers la. an nafs mooy àll bi, al bar rek moo fi nekk ak al bahr. an nafs moo féete woo nekk àll bi. àll bi lu fa xew léeg-léeg ñu ni diw kam mu ne wóorul. gayndee ngi fii wala tilla ngi fii wala segga ngi fii wala kunda ngi fii. yu mel noonu ngay ragal àll bi. looloo tax ñu ragal nafs ñoom ñëpp. ndax yooyu ñu ragal ci àll sunu àll bi am na ci àllu nafs. c'est tellement important. am na ci àllu nafs. jëw mooy till. ni till di def mbote jëw dina ko def nit. bànneex mooy xaj. lu mu matt du bàyyi bu léeg xëw ja. mer mooy gaynde. bu la jàppee bëgg la wan dooleem. waaye ku mere nit it bëgg ko wan la nga amee yépp yàgg booboo yem. waaw kañaan mooy segg du bëgg sax dajeek ñoom gaynde ndax yéenewul gaynde la mu am. te day wujjeek moom bu sañoon ñu ni moom mooy buuru àll bi te gayndee ko doon donc yéenewu ko loolu mooy añaan. fexe pexe waaw fexe ak pexe bokkul. waaw pexe mooy kund. xam nga kund moom da nga koy yitteel ba noppi du wan ne yaa ko yitteel muy jaari ne. il est tellement rusé di jaar nii di kii lu fekk yow rek lay mooy pexe. koo gis mu mel ni yow rek la kii fekk ma ngay seet fu mu jaar ba buy yegsi ci sa kaw doo ko yëg. yëpp ci àll bi. waaye ci la grotte yi ne aussi. kohoof yi grotte yi janj yi te fekk janj yi nekk mooy caserne shayatin yi. mu ngi ci àllu nafs. seytaane fi la wut casernam. mais aussi itam ñi ñoo tuddee les rebelles wala agresseurs yi al fisq wan nifaaq ñoo ko yore. waaw al fusuq moo représenté le rebelle mooy say-say ci nga xam ne ku ñuy jeex ku yàq la.
munaafiqiina yi nag voilà ñoom ñooy agresseurs yi waaw ñooy jékki-jékki rek jaar fi yàq la yaxeet wax ci yow lu nga xam ni blessé le complètement waaw yooyu mooy nafs àllam looloo fa ne